ñaw jek ci bir kërëm nu la neex ngay doxé so bëggé yow mo ko boy topatol sa jëkë respecté sa jëkë lolu moy li wa sutural sa jëkë yëkëtil sa jëkë muñal sa jëkë jëkër naw le nda du moro jaaram yeen jigéen ñi jaaram yeen goor ñi jaaram yeen jigéen ñi jëkër naw le nda du moro sey jaam yalla la way way topatolen seni jëkër sey leen te yalla ta ñun jigéen ñi moko paay mo wara nekk suñu fe moko paay ñun jigéen ñi moko paay mo wara bébé kontan na ci yow man dem sila di ko dem diko def wa boy sama ta di ko cher na bay yow mo ci di yeen la tak bala musli takke ba legi da ngay yew defar sa keur bu mu nice ma sha Allah mais xam nga noy def fo nga dina ko cher bebe gis na ke rek musli daf ma oh maniko daddy non la russe mais loy russe sa daddy sama daddy la doy russe ci ka woy yoy billahi dama russe ci ka woy yoy nakuma la wa defal nank lo may doye ak telephone rap lu xew ba jam mais ñaña demb waccena bas bi ngani mo toj na keur gi lu xew ba jam ma tudd da bu guddi xale bu goori feug ma soné ma dé né ma tijil ma buntu bi mo bi né ko lan mo xew mu no dama fanal ci wat defal na lu mé nga né lan li dal xale bu goobi def monsieur li bi fi def 2 jours yow ndamay fananat sa serigne baxna serigne waaw wow xolal man ngay waxal dé samay fém rek la am dewma ci ben serigne dedet man goor guma té no do recc wa ñewal nga ni ma def sama talon yu guddu waaw def sama rosa bu vulgaire dedet yeg ak samay xef touti degoma de sang ko bamou wex tal solo ko ensemble calasson bu wex tal la la ko dara bu wex degoma de binda ko ci daddy mouchou fofu nekhna ngani ma legui birom sax fi la ko installer dedet voilà lu mu signé makoy tamponné luñ nane moko poj non yo sa poñ mok na ru mbax tim bass bi la waj man gona gewel gi ngay waxal de man yaay mi man tiatu yaayam no dembo daddi daf ma sanni ba ci kaw ma def ne damay baye ma daanu dedet mu teema dima ping pong nak dima sanni gauche sanni ma droite ne lañu goor dang kay jomal ndax bu jomé dof té bu dofé ya koy mom ping pong la may def fuma kan damay ki mako mom ak ma gëm lolu ben kan mo doon wo sank deg na sa téléphone bi sonné bi may solo ta mo may wo heure bi xamako de mo tama lay lay yow firo won de yaagi bëgg fiir légui de en tout cas deg na sonnerie mom en fait c'est juste sonnerie calendrier le quoi ah bon manam sa rendez-vous yépp la def ci calendrier bi de rendez-vous ti mais planning bi mo xone d'ailleurs sax demé nga am rendez-vous ak sa médecin bi ñu and ma ak yow hôpital planning dewuma suba dewuma ginnaw suba ah lutax
Mais planning, c'était juste parce que dañu nékkon ci ay difficultés. Comme que instant bi tout va très bien, machallah, yalla buñ ci top. Ma koy baye. Planning bi c'était juste parce que tout mal ko netali. Jafé jafé yi nékkon sa liggéey bi nga perdre. Hein? Mu touché le ba nga nékkon ci yenn affaire yo xamné buguma sax di ci ñëwaat parce que fatali ko moy lool. Mais ñaña li ci kaas bu la dayé li ci barade bi jar nga ko yeen ndax li ci kaas mo ne ci barade bi man xalé bu ndaw la neexate déggoma dé xalé bu goor bi ma koy téy en ma manière wa wuy ma naté defal nank nu mbé bu nu gawantu xam nga instant bi ñu ci plan B manam soxna ci xalé bi jigen bi fo mu genn dem divorce total am mu lèr nañ mo wara am ko na fo nga yokkat affaire yi mu gëna saf ya ngi may dégg bu baax lool nga wara def day dem xolé djeg bobu moy ki dem yow lo bëgg rek mom lay def amul ben problème ba djenn mi ngi ci tour ndom kay té instant bi man rek ma nek ci kër gi nak yu jotul nga fogg nek ñu élargir suñu famille yow lo bëgg rek do la def ya ko wax de waaw gis na kérok dam non dem pharmacie man dal ma djegital rek dacc mom rek ma taxaw liko xol diko xolé ay beut yo xamantani may beutune yow ñak nga sa jëkkeur mu ngi yenen loxo ni da lay doxé ni nu me ñek ko ngal dafa tourné mo dal bu seen di xana ko kay tak ay beutum dafa bon non dama ci mais nak boy japp nga sha jëkke di ni mo ne ma waaw ko kay day ndaw munu ci mom dara meung meung la ko tuddé xam nga instant li ma gis ni non nu me ñay bu jongé jongé 100% jongé dugul na la yow avec numbé nu té possible kam na lol dé mu fi li da xolal dekk sal salato ma wayal wayal ma deg ba xam sa baat bi neex na ayo nene wa ah yu ko yeb ci ay ayo nene do nene do sama nene ayo grande bébé kay gay wax ko ah lon nga bëgg ma chéri coco chéri man nop na la chéri tan na la ya ma tene do Wa yow lola da sa kanam gi dafa triste de ba jam la ay dama jale hmm son problème ya yi ma la don expliquer ci la nek ba tay dara changer wu ma son trop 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 sama yaay ak sama papa melni ay xajjar mo ko wax jox sa morom pour ma guen sax problème la ndax gatché tay yo xam nga ni son papa man may préféré fotif bi sama yaay la parce que affaire meeting mi dina tok une semaine yo xamantene ni duma ko sax gis mama sonal motax école sax mënatuma fa ñew hmm ah lol mom doyna war de man dal lima ci xam moy il faut que ñu lay baye xel yow il faut que ses parents di prêter attention ci yow mais nan lañuy prêter attention ci man sama yaay néna la dina to une semaine yo xamné duma ko gis sama yaay taluma mané boy fakal hein mané nga fak fak binta nak yow man binta dama lay wo am sama problème di la ko wax ou lien nga ñeu soulager ma mais nga may xou yo xamantene dang may yok stress fak moy la ya ma wo de laaj ma solution ma jox la yow man suma fakke fan lay dem ah oui ma man fakal ma laal duma xam sa télécommande yow dal yow mom nak heure bo fi ñewé nak dang may dool ay dang may dool stress oui ma laaj nga ma wax na la fim ne ni bay ma ma sétan sama feuilleton mo ko pon te buma déranger tarté ma wa binet mi nit la
Kon yow lolou moy solution bi fak. Let me down. Go away. Pour toi. Mais n'est-ce pas senti? Merci, c'est gentil. Oh, mais je t'aime quand même. Merci. Je sais que je suis en train de me faire. Si je suis en train de me faire, je suis en train de me faire. Nous sommes en train de me faire. Ah, mais comment faire comme ça, mon défi? Chérie, papa, trésor.